ñu ngi lay nuyu di la bàyyi rek nga wax ñu un petit peu loo ñu mën a wax jamono ji ci tolluwaay li nga xamee ni mooy atteb Soxna Mbodia Mbaye. waaw atte bi li may ñaan àdduna laay ñaan justice laay ñaan ñëpp dañuy ñaan dañuy jéggalu di tuub di jéggalu. waaw dañuy wax ñu ñaan di tuub di jéggalu en tant que yaay en tant que mère de famille di ko ñaanal àdduna ñëpp nag Mbodia ñëpp lay baalu ak ñëpp. ku mës a dégg benn kàddu boo xam ne ñaaw na wala kàddu boo xam ne wax na ko ndax yeete rek moo ko jublu pour li mu doon def kon day baalu ñëpp àq pour ñëpp baal ko àq tamit te Sénégal yëpp àndandoo jéggal ko ñu jéggalandoo ko justice Sénégal tamit ñu ñaan yàlla ñëpp jéggal ko te yàlla rek tax loolu rek la ñuy ñaan utuñu dara lu dul ñaan yàlla ñu jéggal ko. Soxna Fatou midi moo jot mën nañu wax ni da ngeen pause wala acte bi comme ni ñu koy waxee dafa jeexagum wala loo ñu si mën a wax. dañuy xaar verdict bi la ñuy xaar avocat yaa ngi ci biir dañuy xaar ñu yor dossier bi ku mel ni maître Maram Dia avocat à la cour au Sénégal ñu xaar ko ñu yor dossier bi yoon def liggéeyam loolu la ñuy xaar ñëpp ñu ñaanal ñu rek ci kanam tuuti ñu xaar ci kanam tuuti ñaan rek yoon def liggéeyam ñu ñaanaat ñëpp la ñuy ñaan sénégalais yëpp la ñuy ñaan bàyyi ñu kenn ndax dañ naan Mbodia buy wax ñëpp lay waxal kon ñëpp ñooy jug te man yaakaar naa sénégalais yi xam nañu awma caaxaan doxuma it ci caaxaan donc waaw sama rakk la sama xarit la rek mu nekk koo xam ne conseil la boo ko waxee ne ko lii bu ko waxati dootu ko def ndax soo waxee mu ne man damay roy si yow ndax damay bëgg sa ñuulaay nangam ak nangam mu nekk nit ku baax rek vraiment donc di jaboot yor këram ma gis li xew ci société bi bokk ci muy sëy nekk biir këram di sëy yor jëkkër ak doom di sëy fanweeri at doomam yi may àndal ay isbu tarxii la kii nijaayam la moo gi yaayam a bokk ndey ak baay famille am yëpp génnandoo ndeysaan ndax innocent la xamul ndax kii tërërër yi di wax te xamul li ngay wax lan la innocent la comprendre nga non waaw bu baax lay am changement ndax ñàkk xam nga nit ki dina wax te yaakaar ne moo nekk ci dëgg te nekkul ci dëgg juum te day am dafa juum te mi ngi jéggalu ñëpp nag ñëpp lay jéggalu àdduna yëpp benn kàddu bu mës a yëkkati rek wax ko mi ngi koy jéggalu kon justice Sénégal dañuy ñaan ñu baal ko te yàlla rek tax. yaa ngi woon si biir salle bi am nga yaakaar ne dina jóge ci li nga xamante ne. waaw am naa yaakaar nañ ñaan yàlla rek ndax ñoom ñooy dogal du man maay dogal ñoom ñooy dogal donc kon ñoom dañ leen di tàllal loxo pour ñaan leen rek. ci ban état d'esprit la Mbodia Mbaye nekk. macha allah waaw comme ni ma ko xamee woon man li ma ko nawee mooy ñàkk faat waxtu gi rek maa ngi ko fekk fu mu nekk mi ngi ñaan ne nañ ko may mu julli loolu rek moo ma gën a frappé ci moom te man loolu rek laa ko nawee ñàkk faat waxtu jigéen bu dul faat waxtu man danga may xaw a intéressé te loolu moo tax man ma naw ko ndax sénégalais yi xam nañ ma du ma génn n'importe qui kenn jaralu ma pour may wax amul mbindeef ku ma jaral ma intervenir ko wax ci problème justice kenn jaralu ma ko mais Mbodia Mbaye dafa nekk jigéen bi nga xam ne mosuma ko gis mu faat waxtu loolu rek moo ma intéressé mais li ci des yëpp concerné ma pour doomu aadama yi kon ñi ngi ñaan di tàllal loxo ñëpp pour ñu baal ko te yàlla rek tax erreur de communication la jàngali mu ëpp la jàngal mi rek moo ëpp. kon donc nañ ko yan kàddu la wax moom xëy na du ñàkk affirmation am na ci ay kàddu mag yu demee. waaw ay kàddoom moom lu dul baalu moom Sénégal ñëpp lay baalu moom day baalu moom jamono ji baalu lépp loo ko wax mu ne man maay jéggalu di tuub di baalu nijaayam ji tamit boo ko laajee même famille am ñoom ñëpp jëkkëram yaa ñoom ñëpp daal mënuma wax ñoom baalu daal la nekkee baalu lañ nekkee ngeen xaar ci kanam tuuti affaire yi kii ñu xam ñi ngi ñaan daal. Soxna Fatou kuréel bu mel ni Jamra wax nañu ni annoncé nañu woo nañu Mbodia Mbaye ay yoon xëy na pour delloo si ko ci yoon waaye dafa ban ñoom it wax nañu ni plainte bi seen yoon nekkul ci ndax am na lu ngeen mën a wax ci loolu xam le nañu ne ñi woote nañu ba taay Mbodia Mbaye waxtaan mais dafa mel ni aussi nanguwu leen a dégg. waaw xam nga Jamra seen liggéey la ñuy def ndax dañuy jubbanti ku dul Jamra sax day jubbanti dañuy jubal dañuy jubbanti xëy na nam ko foogee woon amul li mu yaakaar ak li am ça fait deux léegi Sénégal dafa changé ku nekk dañ ñaan ngeen defaraat seen toogaay yéen ñëpp ngeen defaraat seen toogaay man mii yéen ñi taxaw nii sax ku ma ci tiitale lu ma neexul bu subaa ma jël si la donc kon na ngeen defaraat toogaay yi avertissement la pour tout le monde pour ñëpp journalistes yi médias yi ñëpp ku nekk looy wax na nga koy sàmm di ko xool segg ko avant ngay wax nga réfléchir tuuti soo nga xam li ngay wax lan la lépp nag njàngale la loo xam ne pour yéen ñëpp la du Mbodia rek lañ ko def de àdduna lañ ko def pour ngeen jàngat ci leçon la pour ñëpp. ma am source ni am na ci loo xam ni avocat yi wala ñenn ci juge yi am nañ ko ay audio la yoo xam ni à travers yenn groupe WhatsApp yu muy jiite woon wala yu mu nekkoon ci la damay bàyyi avocat bi def liggéeyam. avocat baa ngi fi dina def liggéeyam. mais loolu am na wala amul ci waaw mais loolu moom mënuma ci sori ndax dégguma ko te gisuma ko moo tax mënuma ci xaw a sori tuuti di ci wax lu nga xam ne wóoruma. d'accord donc waaw contradiction bi am yàgg na di def liggéeyam wax dëgg yàlla yoon musu ko woolu ren mu wax dëgg yàlla waxul lu bees quand même waxul lu mës ta wax
yoon door ko woolu loolu noo ko gisee. waaw xam nga jamono boobu ak jamono bii daa bokkul. at mu nekk ak lay xew. at mu nekk ak lay xew te lu bees dafa xew pour ñu changer waat yaraat suñu bopp defaraat suñu toogaay. waaw il faut que c'est normal il faut que ñu jubanti erreur yi ku nekk rëq-rëq yi ku nekk gis seen bopp rek ku nekk sa défaut nga jàngaat ci rek xoolaat sa défaut yi ñu xoolaat défaut yi defaraat toogaay li Cheikh Abdoulaye daan wax naan xam nga nañ defaraat toogaay yi waaw kay nañ defaraat toogaay yi bu baax a baax xoolaat ni ñuy waxee ndax sénégalais léegi macha allah mooy loolu. mais Mbodj si liggéeyam la nekkoon mënuñ wax ne après dañ koy yóbbu retraite anticipée aussi parce que wax dëgg yàlla li muy def da ci daan liggéey ci télé yeeg ci site internet yëpp di ci am teranga di ko dundalee aussi ay famille. xam nga ci liggéey ngay juum. waaw ci liggéey ngay juum. nit day du naagu ci liggéeyam ci ku nekk ci liggéey rek ngay juum kon donc mi ngi noonu daal nañ bàyyi ba ci kanam ñu ñaan yàlla affaire yi sottil ko ak jàmm incha allah ñu rafet njort aussi ndax ku nekk day def erreur du Mbodj rek mooy def erreur ñëpp mën na nga juum ci erreur communication ñëpp dañuy def erreur kon nañ ñaan yàlla rek dégg nga ci kanam tuuti rek ñu ñaan yàlla waaw virgule bi dig merci ci seen liggéey ngeen moytu titre yi nag waaw bul yóbbu soxna Mbodj Mbaye ñëwoon assisté ko teew ci li nga xamee ni mooy taxaw bi mu doon taxaw ak attekat bi tey waaw ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu sëriñ Cheikhul Khadim ñoo ngi leen di jaajëfal ba noppi yéen presse bi nga xam ne yéen ñu fi nekkal lu ñu réer lu ne yéen ñu koy won Mbodj suñu jarbaat la ñu ñëwoon fii assisté ko di ko massawu itam nag di ko ñaanal yàlla fii mu nekk mu génn fi ci nu mu gën a gaawee di wax ni Mbodj ku baax la ni ko soxna Fat Dione mu sëñ Abdoulaye waxee man mii nijaayam xam naa ci lu bari parce que taalibe la te tarbiya na li ko soxna si waxee rek noonu la demee daf doon jàngale ma wax parce que nit ki suy wax te xamul wax rek ala kulli halin dina dugg fu mu warul dugg waaye ñun ñi ko yar xam ko xam nañ ni ku baax la borom kër ma nga ne sëy naag moom 30 ans musul fay musul génn yaayam daaw la fi jógee moo yor yaayam yor ay rakam donc kon lii su amee ni ko soxna Fatou waxee rek noonu la ñuy def adduna bi yëpp la ñuy jiital ñu jégalu leen ni Mbodj di jégaloo ak soxna Fatou mu sëñ Abdoulaye mii parce que ñun ñëpp ñoo bokk ak moom ànd ak moom te lii mu nekk suñu ci nekkoon nii ñu ko taxawoon noonu la ñuy taxawoo man may rakku yaayam bàyyi ñu ko fi mu nekk yor këram kenn ay rakam jooyuñu dara ndax jàmbaarteem li ñu def nag mooy justice moom la ñuy ñaan ndax moom la joteelu keneen wala boog sénégalais yi ñoo ngi ñaan yàlla di ko ñaan justice di ballu sénégalais yëpp ñu jéggal ko te yàlla tax su jógee fii itam du ma wax ni day bàyyi liggéeyam waaye day soppi taxawaayam dina soppi doxinam dina soppi toogaayam incha allahu taala su neexee yàlla ñoo ngi koy ñaan ñëpp di leen gërëm bu baax a baax wax ji dafa mënul sori ndax miinu ma wax ci média moo waral day gàtt mais daal na ngeen xam ni yéen it dañ leen di gërëm fu ñu toll ndax lépp lu réer yéen a ñu koy jeexal fa tabarakallah yàlla na yàlla fay ñu fay leen fay ñëpp te yàlla génne ko fi mu nekk jaay Seydina Mohamed voilà jërëjëf Sowru Seck laa tudd voilà waa kay